صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يقدر إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده وهو العلي العظيم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله لا لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. هذا من الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله يا محمد يا ولد يا كريم يا ذو الجلال والإكرام رب العزة والكبرياء والطغى وبالعزة والمغرب mooy ki doon ñëpp kenn du ko doon yàlla yaay borom jaam mooy ki teñ loo soxla yaa jirim loo doon yàlla yaay borom
إلا سابن الله وسائل الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يلا suñu borom mooy ki sàkk suuf sàkk asamaan sàkk jinne sàkk malaayika sàkk doomu aadama mooy borom jaam la ilaha illa la ilaha illa publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc